ma ko jaral man Muhammad Rasulullah. mbokki xombol spécial gàmmu salaatul tashbih fii ci xombol alxemes yemoo ak ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars wi bu 20h jotee ci Kër Makoddu ñu ciy woo képp ku dib jullit di ci jiital le maire de la commune de xombol ak ay conseillers Mamadou Lamine Gueye coordinateur Benno Bokk Yaakaar docteur Mor Diagne coordinateur Pastef Gora Gueye coordinateur République des Valeurs Abdoulaye Tine coordinateur mouvement Razak ak bépp mouvement boo xam ne yaa ngi dégg fii ci xombol imaamu xombol yi ku ci mel ni imam Papa Ndiaye imam Baba Diop ak oustaz Seck Kër Makoddu chef de quartier yi daayira yi nga xamante ni ñoo ngi ci xombol yu murit wala yu tiijaan ñoo ngi leen di woo ci guddi gu mag gi waa daayira sopp nabi bu Kër Makoddu ñoo leen di woo ci gan yu tedd yi di Chérif Mamine Aydara ak Tafsir Abdourahmane Gaye bu 2STV ñu koy amale nag guddi googu fële ca Kër Makoddu ca buntu kër Abdoul Aziz Bar dend ak hôpitalu xombol képp koo xamante ni da nga di jullit wala ngay soppeb Seydina Muhammad wala ngay taggkatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga wuy si waa daayira sopp nabi bu Kër Makoddu ci guddi salaatu tashbiha bi la fay gën a fës mooy fàttaliku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad Rasulullah.